jërëjëf mbokk yi nga xam ne yéen ñuy bàyyi xel seen télévision khelcom matin tànn Serigne Saliou Mbacké moomelu askan bi waaye itam ñi nga xam ne ni ñoo ñuy bàyyi xel ci fu ci mel ne lépp fépp TV ñoom itam ñoo ngi leen di nuyu baax di leen ziar te di leen jaajëfal di leen jox seen wàccuwaay baax a baax di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te wér waaye noonu lañ ko ñaanalee baax Serigne Cheikh Mbacké mu Serigne Saliou di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér waaye di ko ñaanal baax a baax boole koo xam ne nii yaa ngi bàyyi xel ci biir réew mi wala bitim réew di la nuyu baax te di la ziar di ñaan suñu kàddu fekk la si jàmm. incha allah bi mbokk yi tey dañuy waxtaanee lu jëm ci wàllum helmo nojom mooy xam-xamu biddiw incha allah rabbi waaye di nuyu baax si Mamadou Sali si Mamadou Diop Thiat Mamadou Moustapha Bachir Seydina Mohamed macha allah si Mamadou Fadal macha allah sëriñ Mamadou Sali waaye dem ku ci mel ni Baye Dame Tall sopp na bi ñu ñëpp ci liggéey bi jàpp sëñ Mor Talla Jaxate da koy nuyu baax di ko ziare ñu gën ko xam ci Talla Jaxate Khelcom ak mboolem partenaires yi nga xam ne ñoo ngi ànd ak waa Khelcom ci liggéey bi ak itam waa fépp lépp mbokk yi incha allah rabbi xam naa tey benn tënk bu ndaw la ñu def waaye itam groupe whatsapp yi ñi nga xam ne ñoo ngi bàyyi xel waxtaan ñu ngi koy jàll ñu ngi leen nuyu baax di leen ziare xam naa tey comme tere ci ñi seetaan liñ mën mooy ñëw yéen ci wàllum tabiha muy helmo nojom muy seen émission bu bees ñu koy wax seen secret incha allah rabbi dina ñëw si waxtaan yu am solo waaye li ñuy njëkkantee tey mooy bu fekkoon ne dañuy sukkandiku ci vidéo dañuy wax ne tey lan tey la dimanche 19h30 moo jot kon léegi ñu ngi ci guddi altine ban vidéo mooy njëkk a taxaw loolu incha allah rabbi dinañ ko leeral ci biir yëf yi waaye itam bu ñu xamee benn vidéo mooy njëkk a taxaw itam lan la mën a jural nit ki nga xam ne moo ñuy seetaan wala mu ñuy déglu fu mu mënta am ci WhatsApp yi da ci aju incha allah bi bu fekkoon ne mbokk yi dama lay wax ne la guddi altine moo taxaw bi njëkk taxaw macha allah leer na lool ban vidéo la ndax 19h30 nga guddi altine kon su boobaa bu fekkoon ne rek dama la jox vidéo dama na comme ñu ngi ci guddi altine lu ci mel ne 19h jot dama na mustari moo taxaw mustari bu duggee vidéo bi ñuy wax mu riix moo ci topp waaye xam naa loolu danañ ci ñëw benn yoon ci yaatal waaye li ñu wax mooy kon heure bi taxaw jamono bii macha allah leer na nañ waaye itam 19h kon da ngay gis ne altine heure bi nga xam ne ni fii la tàmbalee macha allah leer na waaye itam suba fi muy yeewal leer na muy xamar kon mustari ak xamar mustari yi mooy li nga xam ne nii ban bis la moomee bu fekkoon ne bis yi la da nga na alxames la moomee incha allah alxames la moomee moom mustari boo ne woon ma altine suba xamar ban vidéo moo ko moom dama naan la xamar nga ne ma ñun ñoo ko moomee ma ne la kay ñoo ko moomee dañoo bëri waaye nag dañ la ciy wax rek ne la altine ki nga xam ne ni vidéo moo tudd xamar te mu xam ci dara su boobaa moom mën naa tànn altine ji dama lay wax ne la moo gën a si yow moo la gën a jubu lu ci mel ni ngay tukki nga bëgg sànc barab wala nga koy tàbbal incha allah rabbi nekk na ñoom mooy gën ci yow mi nga xam ne nii sa vidéo xamar la kon kat xam vidéo bi am na solo lool bu fekkee lu mel ne talaata la mu réer bu dee àllarba mu taari bu dee alxames mustari moo la waxoon kon mooy ñëwaat waaye vidéo bi nekk ko rek ne bat bu set benn yoon lay ñëw ci bis bi day tourné xam nga li wax tourné tey ci suba gis ne vidéo bi ñu wax samsu kon tey ci dimanche bi samsu moo ay wax waaye ñu ci guddi altine samsu dimanche la moom bu xëyee vidéo bi ñu wax samsu moo ñu génn mu duggee si suxaratu topp ci kon muy aljuma xutaar topp ci muy àllarba xamar topp ci muy altine zuhal muy gaaw mustari muy alxames muy li nga xam ne ni mooy talaata waaye itam zamsu muy li nga xam ne ni mooy dimanche gis ni kon dañoo duggalante kon nekkul ne rek ne bis bi ñu toppalaate foo demee ci tableau vidéo bi ñu toppalante am na bu wutee waaye ngir li ñuy wax ñu gën ko mën a xam naa tey dañuy wax ne bu fekkoon ne ci wàllu vidéo maanaam tey ku ci mel ni kan ku ci mel ni ci misaal nga jël Seydina Ousmane léegi Seydina gi def ko bàyyi Ousmane bi nga jël ndax mooy tur ware tur bi dëgg tur bi mooy Ousmane nga def nii nga bind Seydina Ousmane
sant bi mën ko bàyyi comme séeréer spécial dañuy am lu ñu leeral ñu jël ci biir calcul jëru calcul ndax Ousmane 661 lay taxaw nga ne ah Ousmane mii kat man nga indi sant bi Ousmane Souram pour ñii seetaan ak ñi ñuy déglu gën a comprendre 661 nga ne indi sant bi Souram dama indi chiffre yi sax ndax nañ ñu gën ci yeewu xam naa lii dañ ko profité xel dem ci ku ci mel ne Mbacke Balla nga lay baax de ziar xam naa man ma nekk ne bëgg turam jàll ak mboolem Mbacke ñuy bàyyi rek mu jox la 1181 léegi ngay def na ngay def di yéeg ko wàcc 1181 fi mu toll boo xoolee da nga daal di xam ne Ousmane mii kat 1181 moo nekk limam waaye dama fekkoon ne ci tabbi xanaa dama daan naa tabbi la xawa yi lañ teraw ndax Ousmane yëpp ñoo bokk position loolu dana ñëw ci biir leeral ku ci bëgg ay leeral incha allah rabbi mën ngaa ñëw ci khelcom matin nga bind foofu li ngay laaj khelcom matin ci commentaire yi wala ci lépp fépp incha allah waaye su boobaa nag bu dem ci vidéo bu la neex demal ci seen secret incha allah nga ne léegi Ousmane mi 1181 moo nekk li mu turam 1181 léegi lan la ma ngi jëriñ nga ne moom kat mi ngi bëgg ku ñu wax daba naa ñi seen soxna tut daba nag buñ yaakaar na sax dama bëgg nangu seen soxna fekk di mu noonu daba waaye waxal naa sànq dinaa la leeral si yi Ousmane borom bind xëy ma soon di siin soo la ci bindee ku ko bindi siin ci tooy wala siin tomb la siin tomb maanaam ñetti tomb yi siin boobu nga xam ne ñetti tomb la doon waaye du doon ñetti siin bëñ ba pare nga def ñetti tomb déedéet ndax siin yi ñoo wute boo gisee ñenn ñi am ak wut ci wàllu seet léeg tur yi bu dammee rek mën naa ko juyloo kon tur normal xam naa am na koy wax ne jël baax moom incha allah dañuy tëm asalaamaaleykum wa rahmatullah sant yàlla baax waaw soxna Thiel nga baal ma tuuti nga wàll damaa nekk ci émission dégg nga waaw waaye du ci rajo bi xam naa ci benn internet la incha allah suba incha allah rabbi waaw incha allah suba mën ngaa ñëw incha allah waaw suba mën ngaa ñëw incha allah suba mën ngaa ñëw baax na jërëjëf mbokk yi xam naa comme ñun tam dañuy def liggéey te déjà mooy tam soxla la danañ ko bàyyi mu dugg kon mbokk yi nga ne léegi 1040 alif benn nun 50 waaye daal ci kattan xam naa ne nañ wax tur bi ak sant bi lépp 1180 moo nekk li mu tur bi nga ne daba deel kaar baa benn léegi kon léegi mën ngaa di daba ñeent la waaye dem ba ñaar la mu nekk 6 daba defal daba jóob ndax dem nga def yeneen sant kooku yaakaar ne soxna bi bëgg na jóob ko 11 la mu nekk 17 léegi 17 mooy daba jóob 17 plus 1181 bu ko defee dolli nga ci rek ci war a dolli mu jox la 1214 léegi 1214 mu taxaw chiffre bi macha allah su fekkoon rek dañuy sukkandiku ci chiffre doon ko wàccee dama naan baax na waaye am na tuuti ay fa nga bal am na tuuti fa nga bal mooy lan maa la ko leeral incha allah bi ci kenn tuuti waaye su boobaa itam bokk yi mën nga jaar ci benn yoon muy nga xam ne dañuy seetee lu ci mel ni listixaar fanaan su boobaa dama naan baax na waaye nag ak njaboot du ci yomb lu ci mel ak njaboot mën naa jafe loolu moo tax njaboot gi jafe mooy yoon ci biir suñu borom ci biir waaye nag day fekk ne ku góor gi dafa am tawat ju ne ci moom wala soxna si itam am tawat ju ne ci moom soo xam ne ni bu fajoo mën na wér kon su boobaa la ci gën mooy yow mi ñu xooloo bul xool rek ne ko du ngeen am njaboot déedéet borom bi subhanahu wa taala na ko neexee def يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي suñu borom moom ay mbiram dafa yéeme lool te nag mën na la xamal ba nga xam suba day xew waaye du tax nga bëgg wax ne xam naa lépp loolu moom bu bëggee am na wala rek mu doxee rek mu am la wane ko ñu bàyyi xel baax a baax bisimilah moom la kon léegi su boobaa
macha allah baax na waaye leer bu mu la yàqal takkal dugg ci waaye nag la ci gën mooy Seydina Ousmane mi na génn saraxu xaalis bala ci la dugg ndax am yeneen yu si bootu waaye ngir li ñuy wax rek nit ñi gën ko mën a xam su boobaa di génn saraxu xaalis waaye itam su boobaa ngay nekk nag diggante ndoxal ak ngelaw ndox ak ngelaw lan la mën a jëriñ ndox ak ngelaw ok su boobaa sëy bi dana baax waaye nag lan la njëriñ la ci WFP ndax ngelaw lii mooy fekk ndox ngelaw xam nga ne bu fekkee ndox la ca ne yéen a ko gën a xam kon ñoo ngi jégal yëpp waaw tey jégal yëpp di leen digg daje incha allah rabbi beneen dimanche danañ ànd ak yéen incha allah rabbi ci lu ni mel xam naa nag seen secret mi ngi waaj a nangu sàmm sa liggéeyam waaye nag émission sàmm sa liggéeyam ci jaamu yàlla bokk danañ xool fi ñu ko orienté bu baax moom kat seen secret du ko nangu wala itam bu ñu ko liggéey ñëw ci comme nii indi seen secret tey ba léegi ñu def sàmm sa liggéeyam ci jaamu yàlla bokk waaye itam sa boobaa dana gis ne nit ki suñu borom subhanahu wa taala bitti wi li muy bëri dañ ko séddalewaat ci juróom-ñaari fan yi ba juróom-ñaari bis yi kon moo tax nga dégg ñu naan lu ci mel ni xamar muriix am ñuy wax mariix am ñuy wax muriix futaari mustari zuharatu zuhal zamsu waaw kon juróom-ñaari yaa noonu muy ni la ko waxee léegi sóoru jël daw naa la jëlal suba ci ak muy xamar talaata muriix àllarba futaari alxames mustari aljuma zuhur gaaw zuhal dema zamsu juróom-ñaari bis yaa noonu incha allah rek beneen yoon dana ci ak yaar sol borom subhanahu bu fekkee ñi topp ci WhatsApp bi rek ko ci bëgg ak yaar incha allah rabbi mën ngaa jaar ci 77 861 53 25 77 861 53 25 su fekkee nag ci yow mi ñuy seetaan noonu tam ba léegi mën ngaa jaar ci numéro boobu di daw ci ba écran bi incha allah ñu ngi jàkkaarloo kon jërëjëf cant gërëm di leen daal di ñaan mais yëgal baax ak gàttal ndax nit yi war a nekk nii moo tax waaye danañ ko gën a yaatal bu baax a baax ba mbokk yi gën ci mën a am gindee ku mu neex itam incha allah rabbi mën ngaa soo amee loola itam mën ngaa jaar foofu amul kenn ku may seetal ci whatsapp seetuñ ci damay ko xullee bu nekk ke nekk bitim réew nag moom la gën mooy bu gisee ñu nekk en ligne nañu woo li tax ma ne seetuma ci whatsapp mooy whatsapp day jël temps wax bàyyi xaar ki wax daa toll ko xam sax nekkul en ligne say amee connexion la lay doon te amuñ temps boobu kon moo tax ñu ñaan di lay wasoli képp koo xam ne nii leer na say biir ñoo doon incha allah rabbi xam nga yow war a direct waaye te su boobaa ñu xam ne nag am na lu ci war ndegam sunu borom subhanahu wa taala ñu mën laa génn ci danga ne jërëjëf wàllu garab yi moom beneen yoon danañ ñëw cant ak gërëm ñaan leen sant leen baax la di leen gërëm ci jàpp dal di wax ko saa su ne khelcom matin.com tànn ko sëriñ Salim Ba moom la askan wi waaye itam lépp fépp tiif ñu mën a wax nag lépp fépp lu ne ku ne kon lépp fépp tiif ñëw na ak khelcom matin.com ngay dégg ngeen di abonné incha allah rabbi te ànd nañu ci liggéey bi programme magal yi nag mi ngi ñëw ànd ci ay kilif ànd ci ku ni incha allah rabbi jërë ngeen jëf ca gërëm ñaan mu leen ba beneen yoon incha